auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonante bi salallaahu alayhi wa sallam fa mën a nekk ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal ku yaatu defaru àdduna ak àllaaxira rawatina nag yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifa ñoo ngi leen di ziar bu baax. tey nag ñu ngi ñëw di waxtaan yéen ci garab gu ñuy wax ngeer di wax nag Daaru Salaam Chifa ñi laaj ba xam dana seetam de Daaru Salaam Chifa dana seet bu la seetalee wax la sa sarax yaa xam foo mokk mën a defe ji nga dem defe ji ko fa te nit ki nag pour mu am sarax bu xam saraxam daa baax ci moom lool. nit ki daa war xam saraxam bu ko defee man di ko def bu ko defee li tëju ji moom lépp daal war day ubbeeku. kon ñoo ngi leen ziar bu baax. ngeer nag ci la ñuy waxtaane tey ngeer muy garab goo xamante ni nii garab gu am solo la. ngeer liñ ci njëkk wax mooy day faj soj bu amee soj tàngalal ngëbal sa loxo ci loxo ngeer nga wutal ngëbu loxo ci ngeer nga tagg ko ci liitaru ndox boo ko defee incha allah rabbi da nga tàggoo soj loolu lañ ciy njëkk a wax. ngeer baax na ci loolu ñuy wax bronchite waaye da nga koy booleeg xob yu ne wax xobi ngàññaka da nga ciy jël sa ngëbu loxo bu ne ci rek nga taggu ci liitaru ndox nga di ko naan genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reeree. ngeer baax na ci asma bi ñuy wax boo amee ngeer bëgg tàggoog asma da ngay jël ngëbu loxo ci ngeer ak xottu butéel da nga koy booleel ak ngëbu xottu butéel nga togg ko ci liitaru ndox genn wàll di ko jël genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reeree. ngeer baax na ci góor goo xamante ni dafa néew doole ci sëy waaye boo amee sa ngëbu loxo ci ngeer ba tey da nga koy booleeg mbër boof ngëbu loxo genn wàllu ngëbu loxo nga koy def mbër boof ak ngeer lay ànd bu dee da ngaa néew doole ci sëy nga togg ko ci liitaru ndox genn wàll di ko jël genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reeree. ba tey ngeer baax na ci koo xam tamit dafa dem ba mu mënut dara ci sëy muy impuissance waaye ba tey yaa ngi koy boole xobi mbër boof di ko jël genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reeree. ngeer ba tey baax na ci carie dentaire ñu ko amee ngeer baax na ci ñoom dañ koy def benn bouche ñu ko sex. ba tey ngeer baax na ci mbuuraan bu amee mbuuraan tamit bu yàlla dogalee ngay jël ngeer léegi nga tàggoog mbuuraan moomu. ba tey ngeer baax na ci ansim waaye bu fekkee na nga amee ansim da nga koy boole ak limon boo ko toggee liitaru ndox nga bu loxo nga ci togg liitaru ndox nga jël ko genn wàllu kaas pajal ci limon kooku dana faj ansim. ba tey ngeer day yokk mëni yu góor képp koo xam ne sa mëni yu wàññeeku na ngeer mi da koy yokk. ba tey ngeer baax na ci koo xam ne xelam tamit dafa wàññeeku mi da koy jël togg ko ci liitaru ndox nga bu loxo rek di ko jël du ànd ak dara moom ngeer rek lay doon. ba tey ngeer mi baax na ci hémorroïde waaye mi ngi ànd ak ngi gis nga koy booleel boo jëlee ngoobu loxo ci ngi gis jël ngoobu loxo ci ngeer nga togg ko ci liitaru ndox ak genn wàll di ko jël genn wàllu kaas soo ndékkee soo añee boo reeree. ba tey ngeer mi baax na ci wànnent wante reen bi nag ngay jël boobu boobaa reen bu tooy boo ko amee nga xooj ko ci ndox moom kii nga di ko sël moom dara gënu koo gaaw ci wànnent. kon ngeer njëriñam bari na te foo ko takk romb na ko. ba tey ngeer baax na ci koo xamante ne nii day daanu ay rab moom la ñuy wax épilepsie mbar bu feeban yooyu ku koy daanu day am reenu ngeer bu ci amee ñetti reen wala ñeent mu ko togg ci liitaru ndox di ko jël genn wàllu kaas su ndekkee su añee su reere kooku baax na ci. ba tey
ngeer baax na ci saan ngeer reen bi baax na ci ku amee saan reen bi lay jël togg ko ci litre ndox genn wàll di ko jël genn wàllu kaas bu ndekkee bu añee bu reeree. ba tey ngeer baax na ci ku jigéen joo xamante ne régalam normal day ñëw di dagg-daggee waaye reen bi lay jël boobaa togg ko ci litre ndox ak genn wàll di ko jël su ndekkee su añee su reeree. ba tey ngeer baax na ci koo xamante ne nii nag am sawam dafa wàññeeku ki nga xam sawam dafa wàññeeku wala li muy saw bëreetut bu jëlee reenu ngeer togg ko ci litre ndox ak genn wàll di ko jël genn wàllu kaas su ndekkee su añee su reeree suñ borom mën na ko defal jàmm ba loolu mu ñàkkoon dil siwaat. ngeer nag moom li ci gën a yéeme mooy képp koo xamante ne nii sa feebar bisub dimanche la commencé sa feebar commencé boo amee ngeer nga togg ko di ko naan feebar boobu mën naa wér ndax ngeer dafa nekk garab goo xamante ni yàlla dimanche la ko bind. kon ku sa feebar commencé bisu dimanche nga am ngeer ci loolu lay tëje nga koy togg di ko naan ci kàttanu suñ borom sa feebar boobu mën naa dem ba jeex. kon ngeer moom lañu indi tey muy am solo xamaa na dafa am ñu ko fi doon laaj moo tax ñu tey jii ñu xëy waxtaan ci garabu ngeer te ngeer yomb na lool ci réew mi. kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defar àdduna ak àllaaxira di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm ak gudd fan ak wér ak xéwal yaatu.